الحمد لله العظيم الشأن الكبير السلطان خلق آدم من طين ثم قال له كن فكان أحمده سبحانه وحمده واجب على كل إنسان وأشكره على ما أسداه من الإنعام والتوفيق للإيمان وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحسن كل شيء خلقه وأبدع الإحسان والإتقان وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صاحب الآيات والبرهان اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه حملة العلم والقرآن وسلم تسليما كثيرا أما بعد mbokki jullit yi maa ngi dénk sama bopp ragal yàlla di leen ko dénk ñu ragal suñu borom te di ko fuglu koo xam na ne yàlla nga koy dégg yàlla nga koy gis nuy jëf itam di waajal bis bi ñuy dellu ci suñu borom tabaraka wa taala wattaqu yawman turja'una fihi ila allah jël nañ ci Muaaz ibn Jabal radiyallahu anhu mu jële ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ne aljanna téeméeri daraja la daraja bu ci nekk diggante moom morom ma toll na ne diggante asamaan ak suuf mu ne daraja yooyu nag ba ca gën a kawe mooy alfirdaws nee na mooy digg aljanna nee na itam mooy fi gën a kawe ci aljanna nee na arash ci kaw firdaws la nekk ci firdaws ci la dexi àjjana yi di balle mu ne su ngeen dee ñaan yàlla aljanna na ngeen ko ñaan alfirdaws ci xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mi ngi ci xibaare aljanna ak la fa nekk ci ay daraja ak la fa nekk ci ay wàccuwaay yu kawe ak xéewal goo xam ne gu sax la mu ne aljanna am na fa téeméeri daraja diggante daraja bu ne ak morom ma ne diggante asamaan ak suuf la toll ci sore daraja yooyu nag mi ngi ci kem ngëmug nit ki ak jëfam yu baax noonu lay yëkkatikoo ci ay daraja yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne firdaws tur la ci fa gën a kawe ci aljanna dexi àjjana yi suñu boroom tudd ci alquran muy ñeenti dex foofa la ñuy balle muy dex goo xam ne dexu ndox la dexi ndox yoo xam ne du nëx ak dex yoo xam ne dexi soow la soow yoo xam ne nee na du forox caf ko gu soppikuut ak dex yoo xam ne dexi sàngara la waaye nee na sàngara la soo xam ne su am bànneex la du doon loo xam ne luy tàggali nit keeg sagoom la wala luy metti boppam la laa fiha xawlun wala hum anha yunsafun ak dex yoo xam ne dexi lem la lem goo xam ne bu ñu segg la gu set wecc la ci kaw firdaws yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne foofa la aras nekk moom moo sës rek ci aras mu ne kon nag bu ngeen dee ñaan yàlla di leen ko ñaan mu tàbbal leen firdaws ngir la fa nekk ci ngëneel ak li fa nekk ci wàccuwaay bu kawe ci biir aljanna kon hadis bi danañ ci dégg ne aljanna daraja yi tolloowuñu wàccuwaay yi tolloowuñu ni ko suñ boroom waxee ci alquran ne lakin allazina taqaw rabbahum ñi nga xam ne ñoo ragal seen boroom am nañ fa ay néeg yoo xam ne yeneen néeg day nekk ca kawam xurafun min fawqiha xurafun mabniya tajri min tahtiha al anhar hadis bi itam yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ci soññe ci ñuy ñaan suñu borom tabaraka wa taala al firdaws al a'la min al janna firdaws bi nga xam ne moo gën a kawe ci aljanna loolu jullit bu nekk war na koy ñaan suñu borom tabaraka wa taala xam la nag ne firdaws moomu dafay eggale nit mooy gëm yàlla gu wér ak jëf-jëf yu baax suñu borom ne inna allazina amanu wa amilu salihat kaanat lahum jannatul firdawsi nuzula nee na daal ñi gëmoon yàlla ngëm yàlla gu wér ànd ak tawxiid doon jëf-jëf yu baax te mooy la ñuy jëf suñu borom moo leen ko digal ñu defe ko ni ko sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee te mu sell nee na ñooñu day jannatul firdaws mooy doon seen wàccuwaay bu ëllëgee xaalidiina fiha laa yabghuuna anha xiwara nee na buñ fa duggee nag dañ fay sax dakk te itam du leen sàppi benn yoon bañ di fa bëgg a jóge suñu borom tabaraka wa taala nag melal ñooñu gëm yàlla fiy jëf lu baax
ba mën a yeyoo firdaws yan melokaan la ñuy mel mu tuddal leen juróom benn melokaan loolu defe naa ne kenn ku nekk war nga koo bàyyi xel ndax kenn ku nekk nga candidat ku ñuy ñaan naan yal na ko yàlla tàbbal jannatu firdaws waaye nag dafa am yoon ciy jëm suñu borom tabaraka wa taala ne qad aflaha al mu'minuun nee na ñi nga xam ne gëm nañ yàlla day texe nañu mooy ñan mu ne allazina hum fi salaatihim xaasi'uun melokaan boobu leen njëkk a tuddal mooy ñi nga xam ne dañuy yëg yàlla dañuy teewlu suñu borom tabaraka wa taala buñ nekkee ci biirub julli gi du doon sëgg siggi rek te fekk xel maa ngi feneen waaye dara du leen soxlaal laa tulhihim tijaaratun wala bay'un an zikrillah lu ñu nekk ci activités yi àdduna yi bu julli jotee buñ xasee ne xad xaamati salaa dagg nañ activité yépp ni ñu ko daggee ci seeni cër noonu lañ ko daggee ci seenu xol noonu lañ ko daggee itam ci seenu xel ba du dox seen digganteeg déeyaale ak seen borom du dox seen digganteeg jooxe julli ca na mu gën a mate ànd ak toroxlu ànd ak topp suñu borom tabaraka wa taala bokk na ci màndargay toroxlu googu ak yëg yàlla googu ci biir julli gi kii julli bu taxawee ay bëtam fi mu war a tege mooy barab bi muy sujjóot warta tàllal ay bëtam di jiir waaye fi mu nar a sujjóot rek na teg foofu ay bëtam na ànd akuk dal itam na bàyyi itam lépp loo xam ne luy manquil toroxloom googu la mokk googu muy mokk ci kanamu suñu borom tabaraka wa taala lu mel ne di focc ay yéreem di làmb ay poosam di am yu muy génne wala muy focc aw yaramam di wokkutu ci loo xam ne mën naa ñàkk yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na ko mu gisoon muy julli di focc ab sikkimam mu ne kii day bu xolam bi toroxlu woon kon cëram yi danañ toroxlu nee na bu xol bi yëgoon yàlla lépp nekk ci suñu borom tabaraka wa taala kon cër yi itam noonu la ñuy mel kon du tala nekk di focc ay sikkimam wala ci ay loxoom wala leneen bokk na ci melokaan yi borom bi tuddal ñooñu gëm yàlla te ñooy yeyoo firdaws mooy al i'raadu anil laghwi du mooyu lépp loo xam ne neen la lépp loo xam ne caaxaan la moo xam lu ñuy wax la lu ñuy jëf la bu dee lu ñuy jëf la wa iza marro bil laghwi marro kirama nee na bu ñu rombee koy jëf-jëfi neen jëfi caaxaan jëf ju amul njariñ ci àdduna amu ko alaxira loolu lu mu mën a doon rek neen la bu ca perdre sa temps borom bi ne soo ko rombee rombal jàll bu dee lu ñuy wax la wa isa sami'u laghwa a'radu anhu bu dee lu ñuy wax la bu ko déggee day daal di du mooyu moom du ca bokk du laaj nu mu demee du jéem a xam da koy daal di wan gannaaw borom bi ne wallazina hum anil laghwi mu'ridun laxu mooy lépp loo xam ne amul njariñ ci ay wax ak i jëf lépp loo xam ne luy fàbbi nit ki la lu koy andil ay caaxaan la xeeti théâtre yeex xeeti football yeex xeeti lamb yeeg yooyu yëpp ci laxu la tabbi yooyu yëpp jullit bi daf koo war a génn ci mbiram ndax waxtoom xat na loolu warta jël waxtoom lépp loo xam ne dana dox digganteem ak teggi ni lislaam loola jullit bi daf koo war a sori bu baax sellal boppam ci lépp loo xam ne neen la jëpp wax joo xam ne du ñàkk fayda la ak jëpp jëf joo xam ne du ñàkk fayda la ñu mel noonu la suñu borom tabaraka wa taala ne ñooy yeyoo jannatu firdaws mu bokk ca melokaan yëpp leen tuddal ba tey melokaanu ñetteel wa ne wallazina hum li zakati fa'ilun ay nit lañ ñoo xam ne dañuy def lépp luy sellal seen bakkan ndax kat bakkan bi yàlla daf noo sasenu sellal ko qad aflaha man zakkaha nee na kii taxi ëllëg mooy ki nga xam ne sellal na bakkanam laabal na ko ci fujóor muy ndëngte yi ci nekkoon bokk na ci lii laabal bakkan nag joxe azaka borom bi nee na xus min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha jëlal ci ñu seeni alal yi sarax boo xam ne farata la da leen di laabal te itam daf leen di sellal bokk na ci melokaan yi ñooñu nga xam ne suñu borom melal ne leen ne ñooy donn firdaws su ëllëg dañuy sàmm seen bopp ñu fegu la ñuy doon moo xam góor wala jigéen la war a dox diggante góor ak jigéen duñ ko séq lu dul ca fakol islaam jaarale muy ak dencante ab sëy wala boog ba lu ñuy moom di ko yilif ci ay jaam amee loola lay doon mu ne koo xam ne nag sàkku na bànneex ci lu bokkul ak loolu ñooñee day ñooy ñi dëng kon bokk na seeni melokaan dañuy sàmm seen bopp te càmm bokk nga bokk na ca xool baag jaxasoo baag col gaag lépp day dugg ci wala seen moom li furujihim hafizun kon bokk na ci melokaan yi ñu gëm yàlla yooyu ñu feggu la ñuy doon ñu téye seeni bànneex la ñuy doon duñ ko jëfandikoo ci fudul fa dagan loolu dafa bokk ci wépp xeet woo xam ne wu gëm yàlla la ngëm yàlla bu dëggu ñu ñoŋal ñu aar der ya aar askan ya mën a judd ya nit ñi di judd ci judd bu leer kenn ku ne ñu xam fu mu bokk xam ñan ñooy ay waajuram xam ñan ñooy ay bokkam
loolu dafa bokk ci melokaanu société bi l'islam borom bi tabaraka wa taala tuddaat ci seeni melokaan riayatul amanati wal aad wallasina hum li amanatihim wa aadihim raa'un nee na melokaan jullit ñooñu bokk na ca dañuy sàmm seeni amaana muy lépp loo xam ne lu ñu leen wóolu la lu ñu leen dénk la moo xam ab liggéey la moo xam ab secret la lépp lu mën a doon loo xam ne daal dañ leen caa doyloo boole leen ca wala ñu dénk leen ko ñu taxaw ca bambat sëkk moo xam alal bi ñu la dénk la moo xam ay secret yu ñu la dénk la bu dee al aad itam muy nangu nga ko nangu ba noppi ba jël engagement bi loola itam war nga koo matale sa kem kattan moo xam àq yi aju sa digganteeg sa borom la wala àq yi aju sa digganteeg nit ñi kon bokk na ci melokaani ñooñu lépp luñ leen wóoloo ba dénk leen ko loola dañ koy matal seen kem kattan lu ñu ca mënut itam loola du ump ña nga xam ne ñoom lañ ko seqal lépp loo xam ne itam jël nañ ko ci engagement danañ ca taxaw seen kem kattan luñ dem ba mënatuñ ko caa taxaw itam danañ ko leeral ña nga xam ne ñoom lañ ko seqal ndax kat bépp société ab dundam du mën a jóg bu fekkente ne nit ñi sàmmante wuñoo seen i kóllëre sàmmante wuñoo seen engagement yi nga xam ne dañ koo jël bokk na ci melokaan yooyu leen borom bi tabaraka wa taala limbal ba tey al muhaafasatu ala salaa mooy nag di sàmmanteeg julli gis nga kon suñu borom aaya yooyu mu melale ñi gëm yàlla nar a dem firdawsi ëllëg julli la ko tàmbalee julli la ko tëje allasiina hum fi salaatihim xaasi'uun fii mu ne wallasiina hum ala salawaatihim yuxaafisuun ñoom dañuy sàmmanteeg julli te mooy di ko def ca waxtu ya muy ànd ak lam war a àndal ci ak laab ànd ak lam war a àndal ci matal ponk yi ak sunna ya ak toroxlu ga ak teggin yi ak lépp ñu sàmmanteeg moom bu baax xaafisu ala salawaat loolu la borom bi tabaraka wa taala wax wa salaatul wusta mu ne ñoo ñii day ulaayika humul waarisuun allasiina yarisuuna al firdawsa hum fiha xaalidun borom bi de ñii ñooy doon firdawsa bu ëllëgee kon nag lépp lu waay di ñaan itam da ngay jaar ca sabab ya koy maye nag waaye foo tollu naan yàlla nañ tabbi firdaws yàlla nañ dem firdaws te borom bi wax lii tax a dem firdaws ñi mu ko fa jagleel te loola jéemoo ca dara li muy tekki nag kon mooy dëgguwoo ci ñaan nga koy ñaan wala bëgg nga ko bëgg borom bi lim na juróom benn melokaan bi muy jeex na mu ne ulaayika ñii day humul waarisuun allasiina yarisuuna al firdaws hum fiha xaalidun kon borom bi mi ngi ko tàmbalee julli tëje ko julli kon loolu day tegtale mag bu julli ak ub réem ci li nga xam ne moom la jaam bi war a yittewoo kon nag mbokk yi ci tënk yoon bi nga xam ne mooy tax nit ki egg ci jannatul firdaws yàlla na fa suñu borom tabaraka wa taala dugal ñëpp mooy ngëm yàlla bu dëgg nit ki na defar ngëm yàlla am ngëm yàlla mooy laltaayu lépp gu sori bokkaal gu sori njistal ak nag la nga xam ne ngëm yàlla laaj na ko ci ay melokaan te bokk na ca bu kàbbaree di julli day dagg léppam léegi audience la ko suñu borom tabaraka wa taala jël taxaw na ci kanamu boromam kilifa ak àdduna goo fonk rek sax bu la doon dalal boo xasee toog ak moom yu baree bari doo fa bëgg di gees tooka wokk tooka wala ngay seet say portable wala ngay seet leneen doo ko xalaat te saa boo de allahu akbar rek jàppal ne yaa ngi taxaw ci sa kanamu borom boo gisul sa borom itam moom mi ngi lay gis ak itam ñaareel ba dëddu lépp loo xam ne pola caaxaan la dundub jullit dafa xat lool li mu war a def ci ak jaamu yàlla bari na lool ba tax na lépp loo xam ne pola caaxaan la luy sànk waxtoom la rawatina di sànkaale alalam rawatina sax di ko jural bàkkaar loola daf ko war a daw wallazina hum anil lagwi mu'ridun fu mu toll itam war nay jëf loo xam ne dana laabal ba kanam ndax kat loolu dañ ko sas wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaha ñaar yooyu rek moo ci am nee na bakkan boobu aadama daf ko bind waaye def na ci loo xam ne bu ko toppee ak mbaax rek lay topp waaye defaale na ci loo xam ne muy bànneex te mooy tax mu mën a taxawu ci àdduna loola bu ko toppee fujjóor rek la koy jural nee na kii taxi ëllëg rek mooy ki nga xam ne fexe na ba taqwaaha boobu féete kaw fujjóoraha bi wala fujjóoraha ba sax jóge fa ba jeex fa takk loola tax borom bi ne wala siinahum li zakati faa'iluun bokk na ci itam sàmm diggante góor ak jigéen ñu sàmmoonte kenn ku ne sàmm digganteem ak moroomam bu ñu dee daje bu ñu dee àndit ànd ba ca na ko borom bi tabaraka wa taala gërëme rek lay doon bokk nañ ci nam nag di sàmm kóllëre ndax kat al amaana lu diis la mbooleem lu doomu aadama yi séq ak moroom ma rek lépp amaana la confiance ak doyloo la ak wóolu la loolu de bu ko kenn sàmmatul nag moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ka ne ko woon kañ la saa di taxaw mu ne ko ida duyiatil amaanatu fantasiri saa mu ne ko su demee ba kóolu di amatul koo wóolu mu war la kenn doyatut loola boobaa jàppal ne àdduna moom jeex na kon xaaral yow ma xiyam rek ñëw
bokk na ci itam nag fonk julli lool di sàmmonteeg moom di ko waajal di ko teewlu di ko matal sëkk boo ci nekkee bul am beneen préoccupation jox ko temps ba mu mat sëkk waaye naa sànni ay rakka rek gaaw dem xam ne am na beneen yitte boo xam ne moo jàpp fi yow lool julli gi moom da nga koy def rek pour libre loola bu boobaa doon julli goo xam ne bu mat la moo tax borom bi dafa waylun lil musallin allazina an salatihim saahun jooju mooy safaanu xaashi'un nit ki bu nekkul xaashi' rek day nekk saahin mooy mi ngi julli waaye xel be xol bi dara nekk fi yàlla na borom bi tabaraka wa taala bokk ci ñii doon jannatul firdaws te mu jàpp ndalal nu defal nu tawfiq lépp loo xam ne dana ca tax a yegg moo xam lu ñuy wax la lu ñuy jëf la wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain